Ndey Fatou Adama Jali xam nga mag yow ñoo fi lu koy kondoo fii ci arrondissement Diop Gaye Ndiaye waaye dafa am ay woy yoo xam ne ñaari woy rek laa lay ñaan dégguma ba léegi amateur yi dégg ko ci seen nopp te woy cosaan la jegaama xaar it fe la xamee te xadigatu Ismaïla Abibu ye te yarama ñaadi andoore ye Ndey Fatou nga ne moo fa batale te fa ko te ni mabanda mi paye te paye skopta kaman lu ne dégguma ko ba léegi ci lamb mais lu waral loolu skopta kaman lu ne ba ma fe yedele ba ko te ni mabanda mi paye skopta kaman lu ne ba ma fe yedele ba ko te ni mabanda mi paye skopta kaman lu ne Baba,